Amni nagam amor do ba sante sawabiya alhamdulillah assalam alaikum salam saytane la jëm ci yow suñu borom tek amin amna droit ñaanal la ko ndax suñu mbokk taari bi amin suñu tuba bi waaw yalla defal ko mom la ngay naam mom waaw waaw mom bu señu wax Allah ko ñoo bokk nek mo ko gaay bokk nga bokk gaay waaw ñoo bokk gaay waaw kon bo gisee ma ñew mom suba la ko wo buñu won ñëw té bu ñëw dina ñëw wala buñu won tamu yow dina ñëw wax na la ñu légui ñu ñëw li ak bi gëna ré ci aduna nit war ko am jallam mom dang ko am mom yaa té ci l'islam señ tuba dañu won nan jang nan liggéey nan yaa ni bu ci dalé manki nan bayyi liggéey ta jang ta yaa bu ci dalé dé manki nan bayyi jang ta yaa li gën ci nit rawati nak gënit moy yaa ak téggil bëgg rasulullah bëgg señ tuba and bi nga and nak ci tuba and ak tan ñu di wo bi mu wax bi la ko deglu 2 heures dama joy bima ko wo téléphone ci tuba dama ko wonal 2 heures sax wu yu ma fa ma xey wo la ni la sa wax ji ci señ abdoullah la bëgg def bi nga xel fi ne ci ñu duñu mbolo buñ bayyi seen day bayyi seen bayyi def la gidd ci seen digënté ak seigne tourabou rasoulullah ak tarixa bu mangi doon da nga wala acet na gi sam bo gis yalla lako jox yak niko wagnu djuggi tek len ci aw yoon nan ma wut ci buñ ñëwé lek na ak gi nga and ak ñu bax ñepp nak yemale l'islam yépp dox ci yar ak tegil bax yi bokku ñurulen lolu ku yalla taxaju xam nako rew mi yalla ko mom moko jox ma ci sam bu ciwal nekké da la koy jox kèn du ko safara toñ nak mom li foko yalla nak du jox nit lu lay lu ñepp la ma nga né ta mu fu ko jaarale yow li mënta yak wala yalla bu la ci dara la amin amin jere jere asol ni mouride bi ku bëgg yalla ni jere jëf mom té man la waaw waaw xata bi ni def xata bi ha xam dëgg ni Je vais vous montrer comment faire.
Allez,